macha allah macha allah avant tout dama leen di jég léegi ñoom lan la ñuy lire. waaw ma ne nit nag du ñëw seet si leen def teraanga ngeen koy ree dañuy waxtaan rek li mu def dafa rëy ñëw na seet si leen dama bëgg ngeen déglu ko dégg li muy wax dañ di ko ree nag loolooy dëgg. moom mu ngi noonu di leen di jéggul bu baax mais dama naa leen rek képp kuy ji jàng école li ñu naan récréation day am maanaam heure pause léegi yéen seen essai fépp léegi nag non indi naa bi indi naa kay yéen na seen xel dal bu baax léegi nag seen heure pause laa bëgg ngeen jox moo ko rek benn xam 2 minutes mais da ngeen ma ko def 4 minutes. 4 minutes. 4 ah mais merci beaucoup. mayaat ma loolu merci beaucoup bëgg naa ko def. waaye bàyyi ko wax waaye bu leen ko def nii waaye ah kan ku ko am da koy kaname bu leen ko def nii.